bon maa ngi lire tamit Book of Luke Luke 1:1 mi nga xamante ne ni bi nga xamee xam nga Jibril ñëw na pour yëglele juddu borom bi di Yesu Christ bi muy gane ci àdduna lii la wax Jibril yëgle na juddu bi Yesu bi Elisabeth nekkee ci juróom benn weeram yàlla yónnee na malaakaam Jibril sa dëkku Nazaret sa diwaanu Galilée mi ngi wax xam nga Elisabeth moom mooy yaayu moom mooy waajuru prophète Yahya xam nga mu ne bi Elisabeth nekkee ci juróom benn weeram yàlla yónnee na malaakaam Jibril ca dëkku Nazaret sa diwaanu Galilée mu yebal ko sa jànq bu ñu may waaju bokk ci askanu Daawuda te ñu koy wax Yuusufa waaye àndaguñu jànq baa ngi tudd Mariyaama malaaka ma dikk sa moom ne ko jàmm nga am yow mi borom bi defal aw yiw mu ngi ak yow waxi malaaka ma daldi jaaxal Mariyaama muy xalaat lu nuyoo boobu mën a tekki malaaka ma ne ko bu ragal dara Mariyaama ndax yàlla tànn na la ci yiwam dinga ëmb jur doom ju góor nanga ko tuddee Yeesu ku màgg lay nekki te dinañu ko wooye doomu aji kawe ji borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru Daawuda maamam noonu dina yilif askanu Yanqooba ba faaw te nguuram du am àpp Mariyaama laaj malaaka ma ne ko naka la loolu mën a amee man de jànq laa ba tey malaaka ma ne ko xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji sax ji dina la yiir ci kàttanam moo tax xale bi juddu dinañu ko wooye ku sell ki doomu yàlla ji Elisabeth sa mbokk mi it dina am doom ju góor ci màggatam ki ñu doon wooye ku mënula am doom mu ngi ci juróomi benn weeram ndax dara tëwul yàlla Mariyaama ne ko jaamu borom bi laa na yàlla def ci man li nga wax ci noonu malaaka ma daldi dem Mariyaama seeti na Elisabeth ci jamono jooju Mariyaama jóge gaawantu dem ci benn dëkk bu nekkoon sa tund ya ca diwaanu Yude mu dugg ca kër Sakari moom moo nekk xam nga baayu prophète Yahya xam nga mu ne mu dugg ci kër Sakari daldi nuyoo Elisabeth ndaka la Elisabeth dégg Mariyaama di nuyoo doomam daldi yëngatu halleluya ci biiram jërëjëfe borom bi noonu xelu yàlla mu sell mi daldi solu Elisabeth wax sa kaw ne barkeel nañu la ci jigéen ñi barkeel doom ji nga ëmb man maay kan ba ndeyu sama boroom ñëw di ma seet si maa ngi lay wax ne ndaka laa dégg ngay nuyoo rekk sama doom ji yëngu ci sama biir ndax mbég barkeel ñeel na la yow mi gëm ne la borom bi yëgal dina mat halleluya Mariyaama woy na mbaaxu yàlla noonu Mariyaama daldi ne sama xol a ngi màggal borom bi sama xel di bég ci yàlla sama musalkat ndax fàttaliku na ma man jaamam bu woyof bi gannaaw ci tey niti jamono yépp dinañu ma wooye ku ñu barkeel ndax ku màgg ki defal na ma lu rëy turam dafa sell day wàcc yërmandeem ci ñi ko ragal ci seeni sët ba ci seeni sëtaat wane na jëf yu mag ci dooley loxoom te tas mbooleem ñiy rëylu daaneel na borom doole yi ci seen hallelujah thank you Lord Jesus jërëjëf Yesu Christ thank you Father
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Jërëjëf borom bi Yesu Christ. Jërëjëf borom bi Yesu Christ. Jërëjëf borom bi Yesu Christ. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord. Thank you, Father. Thank you, Father. Jërëjëf borom bi Yesu Christ. yaa màgg, Lord. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla baay bi. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Thank you, Father. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Ha, Yàlla màgg waay. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Thank you, Father. Hallelujah. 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 Bless you, Father. Bless you, Father. Bless you, Father.